Je vais commencer avec ça. C'est un poème qui dit que la fin des temps, c'est pas Fukushima, c'est pas des krachs boursières. La fin des temps, c'est quand on va mettre l'argent au-dessus de l'humain. Aduna bagije wala mbok gañu bax ñi biset in our times when money only money make the world turn around. Zamani te ba berti tuño te jaxle no yakam tuno mbake di malino Zamanina solo sosa sunu jamono lagi si sunu jamono lagi si misalu jamono yonante Yàlla Isa atekat yi waxatuñu dëgg dañ la yaate na sa alal Zamanina solo sosa